بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم mbokk jullit ñi ginnaaw bi ma sante sama borom ba pare julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sargal ci bis bi after seeking refuge in Allah subhanahu wa ta'ala and beginning with Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in the name of Allah, the most gracious, most merciful, and praising Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, I am greeting all of you with Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi. Congratulating you on this day, which is a very generous and glorious day. xam dafa nekk ñaari xéewal. Because it's actually two types of blessing involved with it. li ci njëkk nga xam ne moo tax ñu daje fi muy ndigal bu jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba RadiAllahuAnhu yàlla na si borom bi taas si barkeem. The first one is a directive from the Cheikh Ahmadou Bamba himself. May Allah Ta'ala increase us to his barakah. lépp lu mu ñaanal jaam yi yamul rek ci murid yi wala jullit ñi waaye lépp lu mu ñaanal jaam ci bis bi yàlla na suñu borom def ko muy barkeel àdduna àllaaxira. Beyond just those who consider themselves muridiyya, everything that the Shaykh has prayed for and supplicated to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for in terms of humanity at large, may Allah Ta'ala make it so happen. beneen bi muy xadis bi xadis bi wax ni inda zikra saalihiina tanzilu rahmata. The second was the hadith that says the remembrance of Allah Ta'ala, it brings down the mercy from Allah. muy xéewal bi nga xam ni fàtte nañ koo def fi waxtaanee lan moo waral bis bi. And through this we'll actually have a discussion on what has brought this day to what it is today. at lan la bis bi mën a jëriñ. And what exactly can this day do for the humanity. waaye tamit balaa may jàll ci waxtaan dama bëgg a réserver benn spécial remerciement ci ñi taxaw bu bis bi taxaw ak effort bi ñu def. But before I begin that, I want to speak about the effort that this day consists of and what it has to get to this action phase. ndax xadis bi dafa wax ni. Because the hadith says, ra'sul mal islaamu wa amuduhu salaatu wa zirwatu tanaamihi al-jihaad. mu ni islam diine gi. it says in the hadith the meaning that the deen of Islam, bopp bi mooy islam. the head of it is actually Islam. mu ni aada bi mooy julli. The culture of it or the background of it is the actual prayer. waaye li ci gën a kawe mooy jihaad bi ñu ciy def. But the biggest thing about that is the jihad, the struggle that's involved. ndax li sunu borom bi wax tabaraka wa taala ni. Because what Allah subhanahu wa ta'ala says, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. that the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala is close to those who purify their faith. te leer nañu ni yërmande yàlla rek mooy dugal àjjana nit. And it's clear to us that the only thing that puts a human being or human soul in paradise is the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. ndax moom sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ci hadith. Because Muhammad sallallahu alayhi wa sallam himself said in the hadith to the meaning, mu ni man at Isa ibn Maryama bu ñu sunu borom bi attee ci jëf yéen a jaamu lii ma fay leen lii danañu lakk kër yoo ma koy so Muhammad sallallahu alayhi wa sallam says to the meaning that if Allah Ta'ala, if He judged me and Isa alayhi salatu wa salam, then we would fall in the category of being in the hellfire just based on what we've done, our actions. waaye ci yërmandeem rek la ñuy attee dugal ñu àjjana. But He is not going to judge us on the basis of His judgment. He will judge us on the basis of His mercy. waaye li yërmande googu dañ koy liggéey.
But that type of mercy, we have to work for it. ñoom yonent yi comme moom suñu sama sallam di ko may. Like Muhammad sallallahu alaihi wasallam would give him that benefit. mooy liggéey xare yi mu doon xare. Was the struggle that he endured. ak wakkilu bi mu amoon ci boromam ba nekk ñun àdduna. And the reliance on Allah subhanahu wa ta'ala that actually made him among the ulul azm. moom it tey na Isa la même chose. The same for Jesus Christ, the son of Mary. kon nga xam ne kon jihaad mooy tax ñu dugg àjjana. And this is another reason why we should take jihad or the struggle near, because it takes us to paradise. jihaad nag dafa am ñaari façon. Jihad has two types. jihaad bi nga xam ni jaasi moo ko tax a jóg. One that is done by the sword. ak bi nga xamante ne que c'est personnel sa yow jihaad contre yow sa bopp sa bëgg-bëgg bopp. And the one that is against your own ego. sa boobu la doon tudde mooy jihaad bu mag bi. And that's the one that is known to be the biggest jihad. li tax ma répété pour mu ñu wax leen ni ñii li ñu def ba taxawal lii kon def nañ ci jihaad sonn nañ ci ba yàlla def ci yàlla nañ suñu borom def barke ci am di def. And this is the reason why I mention it, because of the fact that it is upon those who have done this, to have done it to the fullest, and we pray that Allah Ta'ala blesses us and them through it, inshallah. di leen tamit wax ñu fexe ba mu bañ a yem ci bis bii rek te di doon une fois par mois wala 2 fois par semaine. And not to stop at it just being once a week or once a year or twice a week or twice a month. ndax mu ëpp njëriñ ñu gën cee mën a xam suñu diine xam ci suñu tarixa xam tamit ni ñuy jëriñ ci mbirum àdduna jëm ci liggéey. But to increase our deeds and actions of it, so that we can increase our knowledge and our application of the Islam and of the culture of Islam, where it becomes a daily practice for us. jëm ci waxtaan bi tamit li suñu borom bi wax ci alquran ni wa maa xalaqtul jinni wal insa illaa liya'buduun. And it goes back into the Quran when it says that I did not create jinn and mankind only but to worship me. loolu bu ñu ko tuddee yamuñ ci jullee ci woor rek waaye ko ci jaamu bare na. It does not stop at praying and fasting, but the way of worshiping Allah Ta'ala is many sorts of many types. loo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. That's why Allah Ta'ala, the Exalted, mentions in the Quran, all you who believe in Allah Ta'ala as He is worthy of believing Him, and do not die or do not pass until you're Muslim. ni ko sama mbokk bi waxee. Just as my relative mentioned earlier. ni mu firee l'islam boobu li mooy jébbalu mooy soumission ci sa borom tabaraka wa taala. As he mentioned, it is actually giving yourself to Allah subhanahu wa ta'ala entirely. waaye loo xam ne dañuy yoon yi jëm ci suñu borom bi mi ngi mel na noowu mbindeef yi. The scholars of our faith have mentioned that the ways to Allah subhanahu wa ta'ala are just as many as the creation of Allah subhanahu wa ta'ala. tey dañoo fas yéene waxtaan nag ci lu jëm ci benn ci yoon yooyu. We just want to talk about one of those ways that take us there. muy yoonu murid ci biir tasawuf. And that is the way of a murid inside of tasawwuf. dama bëgg balaa may wax murid sax jaadu na ma wax li tax murid am. Before I mention murid, maybe I should talk about the reason behind or the person behind the murid itself. ak li tax tamit comme ni ñu ko waxee bis bi mu sant ñu ko ci sant la. And the importance of this day, why he gave us the directive to give this day its proper due, which is to to increase our worship or increase the glory of Allah Ta'ala on this day. moom sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba RadiAllahuAnhu. Cheikh Ahmadou Bamba RadiAllahu Ta'ala. dafa ni pour def exception ci yoon bi ko sunu borom bi may
par rapport ak yeneen yi dafa ni